sama gars yi xool leen ñaar ñi kenn ki imam la kenn ki nekkoon ab malien malien bi li ko génn ci lislaam benn aaya bu nekk ci alxuraan moo ne ñëpp sawar lañ jëm aaya boobu moo ne yàlla moo def benn décret mooy loo xamante ne mënul ñàkk ñëpp musulman yëpp sawar lañ jëm kon man kontaan naa ba duma musulman yëpp sawar lañ jëm aaya la bu ne ci alxuraan ku ko bëgg xam laaj ma te sax boo dégloo malien bi ba ca fin ba dana la ko wax dana la wax aaya bi mais pour bëgg rek ngeen seetaan ko ba mu jeex ngeen xam ne chaque minute bu nekk 666 personnes dañ génn ci l'islam dem ci beneen diine minute bu nekk loolu am na benn chaîne bu ñuy wax Al Jazeera benn chaîne arabe la moom moo ko wax moom moo ne chaque minute 666 personnes dañ génn ci diine l'islam dem ci diine chrétien parce que léegi bu njëkk nit ñi daawuñu gëstu daawuñu xool parce que diine l'islam dafa ne gëmal rek bu laaj gëmal rek bu laaj loolu nag mooy erreur bi pourquoi bu laaj pourquoi bu laaj boo xoolee ci li ma doon wax keroog oustaz yi bëgg ko weddi Abdallah ñu ne Abdallah mooy jaamu yàlla kan mooy yàlla laa ñu ne ñu bëgg ko rafetal Allah mooy yàlla ci arab Allah kon dafa waroon nekk Abdul Allah ak Abdullah bokkul ñu bëgg maa dofaloo naa ma Abdullah la déedéet alhamdulillah muy même laa bi rek maanaam yàllay weer parce que boo xoolee musulman bu amee problème du dem ci jàkk ja moom lay wooyee néegu yàlla mais bu amee problème fan la jëm ci xërëm ya kon loolu rek moom moo lay wan ne ana yàlla maanaam dañoo xam dëgg yow boo jaaxlee doo dem ci jàkk ja mooy néegu yàlla te boo jaaxlee doo fa dem fooy dem ci xërëm ya fi toll nii musulman boobu xulool mu xam dara ma ngi lay tëkku ci kaw ay korte la wala ay xërëm la lay tëkku mais du la tëkk mukk ci kanu yàlla mais xamuñu ne am na looy ànd ak yàlla kenn du la mënal lenn mais nag da ngay ànd ak yàlla mi xamante ne mooy yàllay almighty yàllay bant mun laa aar yàllay weer munu laa aar yàllay jant munu laa aar yàllay almighty man faalewuma kenn munuñ ci mën lenn ak ñi ma àndal ki nga xamante ne ñoo ànd ak man aar naa leen képp koo xamante ne yaa ngi may weddi ak di ma sosal bis dana ñëw nga gis ñiy weddi ak di sos di ma sosal man xàmmee leen ñooy ñan ñu xool sa waxtu dañ ñu xool ci kanam nga xool man ñaan gu ma ñaan mën naa ko nanguwaat am na ñu naan man ñaan gi ma ñaanoon nanguwul parce que man maa nanguwaat sama ñaan gu ma ñaan mën naa ko nanguwaat yàlla war na man noo koy nanguwaatee man du ma ñaanoon mbaam àll ba pare mu yóbbu sama ñaan ca ma mën ko nangu ca du ma ko nanguwaat xalaatuma ko
donc ñaan gu ma ñaan bu fekkee ka ma ko ñaanal mbaam àll la man nangu war ko te ñi xamante ne ñoo may sosal àdduna mi ngi suñ kanam maa ko wax ci mbooloo ngeen xool ngeen xool mag ñooñu fa lañu mujj ci kattanu yàlla duñ dem fenn duñ avancé ba mukk àdduna man maa ko ci mbooloo duñ avancé ba mukk àdduna te duñ jóg lañ nekk duñ fa jóg te fa ñuy mujj mooy lafañ man maa ko ci mbooloo fa ñuy mujj mooy lafañ ba sandaraba sa waxtu dañ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyub lislaam di ziyaare ñëpp. kàddu yi Mansour yëkkati ginnaaw lim làmboo ci ay kàcc ki sos danañ ca ñëw. li muy wane mooy ak mbañeelam ak noonoom ci lislaam yéeneem maanaam nii la ko bëggee woon minute bu ne 665 ci ay jullit murtad génn ci diine yàlla ji subhanahu wa taala. kaddu yi nag benn lim bi mu joxe fii muy 666 comme ni ngeen ko xamee bokk ci lim ak mandarga yi franc-maçon yi di wane woo. léegi xoolal minute bu ne 666 murtad loolu mooy waxtu wi juróom benn fukki minute kon 39960 ci ay jullit daañ murtad benn waxtu bu nekk. nga jël bés bi 24 heures yi 959040 ñooy murtad ci bët bu set. loolu boo ko xoolee ci at mi 365 jours yi lan ngay gis 350 millions 49600 personnes ñooy murtad ci at mu jot. loolu boo ko darboo ci 5 rek maanaam juróomi at 1,750 millions 248 000 ñooy génn ci lislaam. maanaam waxam ji bu doon dëgg la balaa ñuy dem ñeenti at juróomi at ab jullit dootul des ci kaw suuf day fekk jullit yëpp murtad nañ. xam nga ne waxi caaxaan wax ju doye di mënta weesu lii yéeneem ak bëgg-bëggam rek lay wane. lim waxit ne l'islam da ngay gëm rek te amul laaj yépp mi ngi wane ak ñàkk xamam l'islam. alquran fees del la ci aaya yuy soññee ci xalaat leen lu tee ngeen settantal lu tee ngeen xalaat xanaa amu leen xel. yàlla di ŋàññi aw nit ci seen xel yu tëjoog duñu xalaat. alquran di digle laaj leen bokk ci yi mënta ñàkk ci diine ji nga xam ne nit ñëpp yàlla def na leen ñaari xaaj ne fasalu ahla zikri ñii xam nañ ñii xamul ñii xam nañuy laaj ñii xam nañuy tontu. diine ji boo ci génnee laaj ak tontu mu jeex. ñaata laaj lañu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi addu tontu ci yasalunaka yi ci alquran ñaata la. kon li muy wax yëpp rek mooy wax yi kuy woote jëmee ci neen. kàcc yi nag wërta jaaxal ñu bëri ndax bu leen fàtt ne Mansour gannaaw murtad gi ak génn gi ci diine da cee boole di woote ak nubuwa. nee na moom ab yonantu la nee na day wax ak yàlla day wax ak malaayika yi prophète la yàllaa ko yónni ci diine nasraaniya. moo tax dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom ba Musaylima wootee ne yàllaa ko yónni yonent bi tafal ci aw turam al-kaddaab. loolu lu continue la atte la buy sax képp ko wootee gannaaw Seydina Muhammad ne yàllaa la yónni buñ la xoolee fekk ne yow kaddaab nga. moo tax Mansour di kàccam yi comme ni muy naanee wala lu gën a ëpp sax li muy naan ndax wax ji naka la ko borom xel mën a waxee. benn minute bu nekk 665 ñooy murtad waxtu wi 39960 loolu ay waxi caaxaan la. waaw waa ji li mu wax ci audio bi ba tey dara du ci dëgg de yàlla xam na ne li mu wax ci audio bi du dëgg. Sénégal am na ñuy wax ne seen sëriñ ñoo yor caabi aljanna am ñuy wax ne yonent ak seen sëriñ mooy yonent yàlla Isa wala mooy yàlla kenn waxut ci ñëpp noppi kenn nga waxut ci loolu du dëgg
loolu ku ko fi wax rek wedd nañ la ak ku mën a doon nag yooyu nga wax ku ko fi wax rek ñu bare bari ñu kenn xamul nañ toll weddi nañ la nga ne kenn waxu ci Sénégal gi xanaa ñi fiy wax dëgg sax ñu ngi leen di weddi waxuma ak ñi wax neen ak wax yu rëy yooyu dëgg-dëgg ku yegg ci sañ ne ab yonantu bi yàlla la yonantu kole woon ca turu Musaylima rek mooy feeñ ci ay waxam yépp waa ji loolu du dëgg de mbooleen ñi fi wax loolu wedd nañ lañ te bala nga koo xam nag na nit ñëw ci groupe bi na nit ñëw fii nga ñëw wax ko comme nii nga waxee nga demaat ci science dina daf ne weer wi day dox parfois dañ koy jàpp buñ ko jàppee les musulmans devons aller maanaam à la mosquée pour nekk foofu di ñaan pour ñu bàyyi ko mais voilà ci science équilibre la équilibre un planète qui traverse am na benn planète buy jàll fi nga teg yow boo nekkee Dakar y a un moment de 15 minutes mënoo gis weer wi ou bien 10 minutes mais ki nekk Tamba mën na ko gis ki nekk Maroc mën na gis weer wi mais yow mi positionné à Dakar maanaam mënoo gis weer wi parce que y a une autre planète boo xamante ne mi ngi jàll sa diggante ak weer wi kooku scientifique yi li ñu wax ak li alxuraan ak li diine wax bokkul mën naa la indil beneen mais nañu am foofu rek ñu xool ba xam ne yow foofu yow loo ma ciy dolli man dama bëgg xam-xam rek damay wut nga dolli ma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki groupe bi maa ngi leen di ziara waaw borom audio bi lii muy laaj doonte ni muy waxee xorom na waaye laaj bu am solo la te lu mat a leeral la moo tax ñi ngi ànd ak moom ci ne jàpp nañ jant bi wala jàpp nañ weer wi loolu moom ay xuraafaat la ay caaxaan yu teguwul fenn la jant bi kenn jàpput ko weer wi kenn jàpput ko waaye naqamit ne loolu waxi wolof la ñi koy wax te xamuñ ni mu demee wala ñu gëm ne jant bi daa am lu ko jàpp wala weer wi daa am ku ko jàpp ñàkk a xam moo waral lool waaye lislaam jàngalewut loolu amul ci xaamusu sharia islaamiya baatub jàpp nañ jant wala jàpp nañ weer loolu amul ci lislaam li am kay mooy lii di xew lii gaar ba jant bi mel ni lu móoru nëbbu suñuy bët wala mu gaar weer wi mu def noonu donte nin ko ay ne luy am bët bu set la déedéet demeewul noonu lii ñi jàng fëlëg xam nañ lu koy waral balaa ñëw sax ñu xam ne bés sàngam waxtu sàngam kusuuf kulli wala juz yi dana am léppi jant bi wala léppi weer wi muuru wala tuutee ci des wala benn xaaj rek moo ci muuru ni mu ko waxee nii bu dee niir yi nga xam ne ñooy jàll loolu la jàppee ku suuf dëgg-dëgg moom xamagul luy ku suuf moo tax du luy xew bët bu set comme ni mu ko waxee mbir la moo xam ne dëgg-dëgg xewoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jiitu woon it arab yi xamoon nañ ko ne ko yeneen xeet yi dund ci kaw suuf xamee woon ndax yàgg nañ koo gis ba muy xew ci jamono yonent bi tombeeg jamono yooyu doomam bi mu tuddee woon Sayyidina Ibrahima alayhi salaam wuy ji boromam kon loolu ci atam mu mujj la atum fukkeel ci gàddaay gi parce que ci la doomam jooju génn àdduna am ñuy wax ne faatu doomi yonent bi moo sabab lii yonent bi teel a jàngale dàq loolu ne déedéet jant beeg weer wi ñaari mbindeef lañ ñaari kéemtaan lañ ci kéemtaani yàlla yi duñu móoru ngir deewu kenn wala juddu kenn jant beeg weer wi dañuy dox ci ndigalul yàlla comme yeneen mbindeef yépp jàngale it ne bu ngeen gisee lu mel nii julli leen ñaan leen waaw loolu nag bu taxawee nga yaakaar ne dafa gëm ne dañoo jàpp jant bi
dañoo jàpp weer wi ba dañuy ñaan ngir ka jàpp wala la jàpp bàyyi jant bi bàyyi weer wi subhanallah demeewut noonu loolu sa waxi bopp la waaye lislaam jàngalewut loolu bal du ko suuf rek de nëbbug jant bi suñuy bët wala nëbbug weer wi rek ñu julli ñaan yonent bi ñaata ñaan la jàngale yu aju ci ay zawahir kawniya tabiiya yoo xam ne day xew bët bu set masalan yonent bi jàngale na ñaan saa bu bët setee rek na ngeen tàllal seen loxo na ngeen ñaan nangam te ku ne xam ne setu bët set moom shay'un aadi lu war a am la di am jamono ju nekk wala bu guddee bu jant sooyee guddi gi dugg jàngaleen ñaan sàngam bu weer feeñee weer wi saa bu jeexee ñu séentu ba gis nga xam ne weer waa nëre feeñ na ñaan leen nàngam bu ngelaw uppee bu ngeen gisee ngelaw ñaan leen nàngam ba ci boo xoolee yenn waxtu julli yi di aju ci wëlbatikuy jamono yi di loo xam ne luy xew bu set la bu zawal jotee ñu julli tisbaar bu ñu àggee ci waxtul istiraar julli tàkkusaan bu jant sooyee ñu julli timis bu shafaq fàddoo ñu julli géeye bu fajar xaree ñu julli fajar yoor salaatu duha loolu lislaam moo jàngale ay jàngaleem digle ay jullee ki ñaan lu ci ne mu amal ko waxtu léegi lii mooy waxtoom waaye bul ca déggee mukk ne yonent bi dafa wax ne wala dafa jàngal ne jant bi daa am ko koy jàpp weer wi daa am ko koy jàpp xam-xam ñëw dàq loolu subhanallah déedéet loolu sa déggin la wala fii wax jàpp jant wala jàpp weer te xam li xew lii rek lañ ci jublu buñ ko xamul gëm ne jant bi dañ koy jàpp wala weer dañ koy jàpp ñun ñoo xamul rek waaye du yonentu moo jàngal ne jant bi wala weer wi daa am lu koy jàpp moom daal ni lislaam jàngalee ay jaamu yàlla yu bari yu wuute tënk ko ci ay jamono ay waxtu yenn yi di ay farata yenn yi di ay naafile lii kazalika naafile la goo xam ne lislaam da koo jàngale tënk ko ci jamono lan mooy jamono mooy saabu kusuuf amee wala kusuuf lii ñuy tuddee ci wolof jàpp jant wala jàpp weer te mooy am na lu dox suñ digg jant bi ba gisuñ weer wi ba gisuñ leer gi wala am na luy dox suñ digg weer wi ba leer gi ñu daan gis muy bàyyi ko ci moom gisuñu ko comme ni lislaam jàngalee saa bu zawal jotee jant tiim na leen ñu ngi seen digg bopp ba commencé jeng jëm ci wetu sowu tisbaar jot na julli leen nga xam ne kenn sañu koo julli jëkk waxtu foo nga xaar waxtu woo door a mën a julli bu jant soowee julli leen timis bu fajar xaree julli leen suba bu dee koor la jàpp leen te waxtu woowa ba jant soo ci naafile yi kazalika fu yoor jotee julli leen fu weeru koor jeexee bu ngeen xëyee bés ba ca topp di benn fanu korite bu jant fenkee ba yëkkati ko julli leen ñaari ràkk bu dee tabaski noonu julli leen ñaari ràkk nga gis xaj Màkka yàlla wutal ko jamono kenn sañ mënu koo yàkkamtee di ko def faw ñu xaar ba jamono ja ñëw ndax loola mooy jamono leen cay defit yi ci ëpp am jamono waxtu yu ñu koy def bu dee koor it kazalika yàlla wutal ko jamono kenn mënut a woor te waxtoon ñëwagul bu waxtoon ñëwee kenn du ne damay xaar ba nangam da nga koy def ci waxtu yi la lislaam tënk noonu la ubbee noonu la diglee ci salaatul kusuuf ak kusuuf bu lii gaaree jant bi wala weer wi julli leen lan mooy problème bi yow xam nga ne xam-xam ni mu leeralee lan mooy sabab kusuuf ak kusuuf noonu la xam-xam di jàngalee taw ak ni muy wàcceeg ay waxtoom te yow ñaatoon ngay wax ne yow bokk na sa mu'jiza bi ngay ndamoo te gisuñ ko de defoo ko ñu gis
te sax boo ko defoon it du mu'jiza mooy mbaaw nañ xaw ma fan tawul nga ñaan mu taw lu tax ngay ñaan mu taw nga nangu loolu nangu ñaan mu taw parce que yow xam nga ne dund bi fekk ñaan taw day am ba noppi nag léegi ñuy julli salaatul kusuuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko nga bëgg caa tegtaloo ne xëy yonent bi kon daa xamul woon nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi fekkoon muy gëm-gëmu nit ku màgg ku génn wala mu gane àdduna mooy sababu muurub jant bi muurub weer wi mu dàq loolu xam le ne jant bi kéemtaan la ci kéemtaani yàlla yi naka noonu weer wi dañuy dox ci ndigalul yàlla comme yeneen ñu def yëpp loolu kay mooy li xam-xam wane du caagee ne luy xew ci suuf luy jaaxal nit ñi wala lu leen di dégloo mooy sababu muurub jant wala weer ànd ak loolu yëpp nag ànd ak loolu yëpp bu xam-xam saxaloon la neen bu wuuteeg li alquran andi wuuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi xam-xam lii ñuy tuddee xam-xam boobaa moom la ñuy weddi xam ne njuumte la du xam-xam kàddu yàlla kàddu yonent bi soxlawuñ xam-xam buy ñëw dina ko dëggalal ak bu xam-xam mën a wane du yokk ci sunu ngëm dara bu ñu xam-xam wanoon leneen lu bokk la ñu yàlla wax yonent wax dañ naan déedéet lii du xam-xam du dëgg ay neen la ay njuumte la te jamono dana ñëw lépp mu ñëwul ñu xam ne rek ñu tuddee xam-xam du dëgg moo tax mbir mi loolu rek la ci tomb yi nag moom xam-xam jàngalewut bi lu safaanu luy dajji lii lislaam jàngale. salaamaaleykum wa rahmatulah. amma li muy wax ci jullit bu la tëkku jullit bu jaaxle du dem ca jàkka ja ca xërëm yi la jëm li muy wane ba tey mooy ak réeréem lislaam ndax dëgg-dëgg jullit ab jullit da dul tëkkuwaate sax ab jullit dëgg da nga koy tooñ mu jéggal la bu la mënta jéggal fayu kenn la nga ko tooñ bu ko mënul mu bàyyi la ak yàlla waaye ab jullit du tëkkuwaate rawat naag di dem ci ay xërëm boo gisee jullit buy dem ci xërëm ak def yu ni mel kooku daa wàcc yoon daa xamul daa jeng waaye lislaam jàngaliwut loolu du melokaanu jullit lislaam kenn du ko àttee noonu loolu nag daa bokk ci ay ngànnaayam Mansour ñetti ngànnaay la yor benn bi mooy alal bari na ñu nekk ci ay groupe am di ko déglu alal juñ yaakaar ci moom ak lu mu leen di mosal moo leen fa bàyyi Sénégalais yi da cee bëri ñoo xam ne moom ku yore xaalis ak loo mën a wooteeg noo mën a mel ñu ñëw wër la lekkal la ko moo tax alalam jooju ngànnaayam la beneen bi mooy wax yi muy wax di wane ne day ñaan ak day def nangam waxoon naa la amul benn yonantu bu mas di wër naan maa defoon nangam ak maa tawoon ak maa ñaanoon mu taw déedéet ab yonantu ñu tey da ngay def kéemtaan man nga defal maa defoon nangam jëru ko defal ñu gis yow kaasu ndox mënoo koo tuur loo rawat na di wàcce ab taw xam nga ne li ngay wax yëpp ay neen la ñi lay déglu xam nañ ne li ngay wax dara du ci dëgg yow da ngaa mën a tax lay wàcc wax ma ak taw beneen ngànnaayam ginnaaw alal jeeg ñaan yi muy wax ak ni mu leen di ragalloo ñi muy ragalloo ci ku ma weddi ku ma tuumaal da ngay nangam ak da ngay lafañ loolu jëfi seytaane la yoo xam ne seytaane yàgg naa jéem a tiital jéem a ragalloo ay jullit waaye dëggi jullit lii da koy dolli ak gëm yàlla da koy dolli ak ragal yàlla ak yaakaar yàlla wéeru ci yàlla xam ne kii di wax seytaane yi fo ci moom ci làmmiñu seytaane lay waxee ginaar am mbott mënu koo lafañ loo rawat naag nit moo tax dëgg-dëgg Mansour ak wax ji li muy bari ak ñi lay déglu nga yaakaar ne dañ laa gëm wallahi koppar yooyu nga leen di tëkkoo naan ku nangam dootuma la jox dërëm ak yooyu rek moo leen fi bàyyi waaye bul jàpp ne li ngay wax kenn gëm na la sa diine ji da nga wéet ak moom de
insha allah